poftane wa ñaari dom ñaari dom poftane nga tek ko ci souf bu ci nek nga ci tek ci sa tank nga beus be mu toj ni mu toje non bepp liggey bu muson nek sa yaram dañna xana lolu yomb na ko passé na yomb yalla mo ñu ne kep ku ma sak rek fi mako def tegal nako fofu limu wara dundé ak limu wara fajo ñun ño bëgg kay di fajo lu joggé amérique wala lu joggé France mais en tout cas liñu wara fajo fi ci Afrique yalla tegal nañ ko suñu wét ñun ñoko jémul xam ñoko jémul gis ñoko jémul auto wallahi deugul voilà mag bi néna su féké né yow da nga japp ke né da nga umu sa activité sa lepp bloqué vraiment lo djublu rek da ngay gis né daf buntu yi da fay tej nga bëgg ubbé ko bëgg am alal bëgg en tout cas réussite ci sa walu liggéey mu né démal fo xamantene dafa am ay garabu poftane waaw nga for djuroom ñaari xop xobi poftane xobi waxuma doomi waaw xobi nga for djuroom ñaari wante djuroom ñaari doko for ak sa loxo na leer ha djuroom ñaari doko for ak sa loxo da ngay jël benn bant ngay jam ngay jam xobi nga bo jëlé benn bant bu sax bu ndaw bo jamé xobi daf ci duggu mu teyé voilà nga top nonu ngay for mais djuroom maati ñaari xobi tamit nga liñu wax toujours lu bax du yom djuroom ñaari xobi tamit boy xol na nek ay xob yo xamantene dañoo jaaxal nga bo xolé doom xob yi ci garab poftane bi amna partie bi fété ci souf amna partie bi fété ci kaw ci kaw maintenant do mais xob yi buñu wodé ci souf amna ci yom dañuy jaxan am ñom dañuy depp wa parce que bu deppo da fay am ben reud bu nek ci dig ki ci dig bi ci kaw jaru yaxla ben comme sidit wala te am jaru kawar yu ndaw da fa am sidit ci ginaaw mais partie bi fété ci kaw da fay lisse non voilà bo moy bu ratax bi parti bi fete ci kaw moy bi ritax donc bi nga xamantene dafa teud parti bi fete ci kaw moy parti bu ritax bi nek ci kaw manam xob bi defeno dal voilà bu defeno waaw donc nga jam ko ak bant waaw nga gis benen nga jam waaw ngay woñ bi mu mat juroom ñaari xob yow yo xani yep dañu defeno won bi ngoy jam voilà waaw juroom ñaari xob yoyu soko jele nga def ko ci benn nga indi ko ci benn neeg manam ci ker dal nga wer ko ci ker waaw da koy wer ci ker pa ci naaj waaw boko wéré dem ba nga xamné légui woow na nga xamné soko debbe mu mëna nek sunguf dina nek sunguf waaw nga debb ko bu woowé nga debb ko mu nek sunguf sunguf bobu nga tib tuti xorom nga def ko ci ndox nga sango ndox mi bobu mu won di nga ubbé ko ba nga xamné ubbé ko nga waaw inshallah ma di moko wax kon na gañi mom comme dañuy né dëkk bi dafa dëgër nañ dem ci poftane yaakar né da nga umu demal séti poftane waaw benen numéro 3 mag bi né na su fekké né dafa am lu la rër sa jur dafa rër wala dañu sacc sa xaaliss wala dañu sacc sa or lepp lo xamantene dang ko rërlé mu né demal ci garabu poftane nga dag ci fleur yi moy tortori waaw nga tak ci touti nga def ko ci benn sagar nga tak ko ci sa ndik waaw mune soko defé fleur yi amul lim lo ci dag rek touti rek nga tak ko ci sagar nga tak ko ci sa ndik soko defé bala ñetti fan ki bala tortour yo di wo ci sa ndik li nga reer le won di nga ko gis di nga ci jotat d'accord lolu amna solo han passé na am solo kon nak mu ngi non te do accuser kenn kay te do accuser kenn ana ngay xam ni diw ko jëlon en tout cas do accuser kenn mais en tout cas di nga jotat ci li nga reer deug la donc fleur de poftane nga tag ci dem ko ci sagar tak ko ci sa ndig fekk ya ngi reer le dara mune bana fleur yoy di wo ci sa ndig li nga reer le won di nga ko jotal di nga ko gis ben bu mujjé bi ma wax nak mu ne su fekke ne dafa am nit ko xamantene dafa taggo ak sogam li ñuy wax dof mu ne même su fekke nit ki bi mu dofé mat na téméri at mu ne nañu jël ñenti xob poftane xob les feuilles ñi jël ñenti xob bu nek nga jël nga bind ci basmala 7 fois manam bismillahir rahmanir rahim 7 fois soko jëlé soko bindé
benn xob bi nga taf ko ci jeu bi ñaari côté bop bi nga taf bu nek benn xob ak ci ginaaw sur la nuque nga taf ci benn xob nga jël benn sagar nga takko ko ci su ko ci teyé ñett fan su fekké né dof bi du problème drogue mo tamu dof dina wër ba ñepp xamné wër nañ foy bu nek nga tali ci bismillahir rahmanir rahim non dang koy bind ngay bind bismillahir rahmanir rahim ci foy bi fatiha do bind fatiha bi yeb ah ok mais basmala bi rek ngay bind bismillahir rahmanir rahim bismillahir rahmanir rahim bo ñent fu foy yeb mat wa ñent foy bu ci nek nga bind ko ci juroom ñaari yoon 7 fois nga taf foy bi bu ci nek ci ñaari côté bop bi d'accord à droite à gauche devant ci front bi ak ci ginaaw nga taf ci xob yi nga tak ko ak ben sagal su ko ci waji baye suñu fexé be ñu mu baye ko ci ñetti fan dina wër be ñepp xamne wër na fo essayer waaw direct départ la ah non ma docteur lepp ngi ci gantax gi lepp ngi ci